bismillahi irrahmani irrahim waj'al kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arshida saddid lisani nawir janani safi amani wa zid bara'i. li may ñaan rek mooy ñun ñi nga xam ni ñoo des ci tànt bi ñu bàyyiwaat xel jotaay bi. ñun ñi ci tànt bi ñun ñi fi des nanu bàyyiwaat xel jotaay bi. am na ku wax léegi lu am solo, nit ku nekk ni nga mel noonu la sa bis di mel. Sëriñ Ibrahima Mbodj jëmm ju dal la, moo tax ëpp naa def nga ñëw ci bisam di ràññeeku ci leneen lu dul moom li muy def ci sa bis. moo tax may tooñ léegi ñii sinap sëñ Xaadim Mbodj tubaab bi dafa lijjanti ba dootuñu am ak teewlu. fan lañu ko defal nag? ci sunu loxo bopp, muy sunu téléphone. man ngaa ñëw ci bisu diine sëriñ Xaadim Mbodj yor kàddu gi di waxtaan, mën naa wax ba dem, buñ la laajee lan la wax xamoo ko, sa téléphone moo la ko xañ. waaw kon ñu bàyyi ko xel. dañuy nuyu bu baax sunu kilifa gi di sunu baay Abdou Mbodj. may wax ni qualité bu nu wax ci Ibrahima rekk moom la, ndax mooy baayam te lu nekk ci moom moo ko ci def, te mi ngi nii toog boobu ba tey. kon ñu ngi koy ziyaara di ko jox wàccuwaayam, di ziyaara mboolem jàngkatu xasida bu nu jëlee Serigne Bay Béy, Serigne Sohay bu pen nga xam ne moom sunu borom moo ma ko mas a bëggloo, te dara waralu ko lu nag cofeelam ci xasaayit. ñu ngi koy ziyaar baax di ko ñaanal jàmm. di ziyaara sama turandoo Serigne Ngañ, maa ngi lay ziyaar la jox sa wàccuwaay. sëñ Cheikh Sarr, Oustaz Xaadim Mbodj, mbooleem waxtaankat yi ma séen su ma bëggee tudd ñëpp day jël temps, waaye bis bi frappé na ma lool. bi ci jiitu muy hommage bi nga xam ni yaa ngi ko doon def ci mbokki jullit yi nga xam ni ñoo fi bàyyi ko, mooy lu mat a bàyyi xel. am na jàngkat bu naan lii composé jàngkat pour nga doon ko mën a jàng ci gën a tuuti. defe naa nag koy wax mën a jàng moo ci gën a tuuti. daaj boo daaj ba jàpp ni man nga, xale bu ndaw mën naa yor pot di yelwaan ñëw taxaw sa buntu kër daaj boo xam ni ba nga juddoo tey mosoo koo dégg. kon mbir mi du mën a jàng kepp, waaye jëf jii nga jëf fii ak nite la. loolu bàyyi naa ko xel jotaay bi, waaye bàyyi naa xel leneen ci jotaay bi mooy ki nga ni sama sëriñ daara la wala sama magu daara la wala moo ma daan jox bind, ma jël bis bi tudd ko ci dara jaal ko. xam nga lu gën a soof ci àddina, yor melokaan woo xam ni cër boo yëkkati joxe ko nit ñi gis ci cër bi xaalis. muy lu bari ci jamono ji. Ngañ Mbuub moom ba ilaa yawmi diin duñ dégg ñu ne dara jaale nañ ko bis, ndax yaakaaru ci moom 25 000 francs. lu jar moytu la. man nag sama waxtaan li tax gaa benn Mauritanie lañ ma ko benn waay waxee woon, yow moom bay boo nga dem defi leneen te xam ne waxtaan doo ci am xaalis. ma ne ko foo ko teg mun ma da ngay déranger. déjà ki doon sinap léegi ma ne téye leen sinap bi, kooku moom bu yoroon 1000 francs moom denc na ko moom. ndax li muy wax mooy waaj moom li mu tàmbalee waxtaan mooy def maa teel a wàññi.
wàññiwuma ko damaa bëgg rek ñu teewlu lu am solo la. Masamba mooy jànglu kan la tudde jàng yi ñu ne segg katu café ba ca daayira ba Masambaay jànglu kan la tudde jàng yi ñu ne borom rajo ya doonte borom rajo yi da koy takkal lu neex mais da koy fayu fay bu wér mu ne ren jàng yi kii animé borom rajo yi laa tudde jàng yi te muy dëgg Ibrahima li nga def rafet na torop moom laa tudde bis bi wala bokk na ci ñi ma ko tudde ndax ñoo bokkoon daara moo ma daan sax man allamaka xarfan waaxidan fa huwa mawlaaka ku la xamal benn araf sa kilifa la sëñ Bay Jaxate dani doylul te bul ittewoo wërsëg ba génn ndigal nit wërsëgam du ko raw wërsëg akub digayam lu ci ñëwum jotagul loo ñoddi du ñëw loo xam ne xas na ca dem loo dàq mu dem naa jàngaloo ndax sama oto bi daa paan gars yi bu ndikkee joxe ba defar oto bi boo yoree oto bi ci catastrophe lay dëkk ndax lan dafa yàllaawul bis bi naa ko tuddee ngañ bu ndax day baax li gën a garaaw mooy boo mucc sax da nga lekk riba ndax bu ngañ bu ñëwut bu subaa da nga koy jëw sa waay jàngi laa ko tuddee mais yàlla nañ ci yàlla musal waaw fi ne mag nit mën naa jàpp ne sax maa ngi wax tooxi doona mais dama koo gëm bokk naa ci gone yi njëkk a jàngulu ci dëkk bi 2001 laa jàngulu 22 ans ci ren mbokki taalibe yi nañ waxtaan ci sëñ Tuubaa ak Maam Cerno li may wax dama ko yëg ci Ibrahima ci jëf ji tey bis bi le 13 la dëkk bépp ay jàng la rawatina ñun sunu koñ diggante R5 Daaru Salaam xam nga ci dara sëñ Bay sëñ Masamba mi xam na ci dara sëñ Masamba jàpp naa ne ci suba ak ndege ni noppaluwut ci tànt sax la jóge mën naa ni ñëw ci kër gi est-ce que dugg na këram mais koo xamul noo koy def nam la defe tax ku yaru la Ibrahima ku dal la ku baax la ku bëgg sëñ Tuubaa la waaye li ma gën a saf ci moom ku mën a jaamu yàlla la te bëgg ko ànduma ak moom benn bis de ay at la nu ànd waaye fu waxtu julli jotee dina jug jàpp yor kursam mais bu ko deful ñu ray ko kan mooy sëriñam Cheikh Abdourahmane Mbacké jàmbaari l'islam kii nu ñu cas yóbbu hôpital ñu ne dara dalu ko daa xiif rek ñun jamono ji oto ni mel ci ñun ku ko am daanaka lu waay wax lu nit ñi wax sa doo ko dégg yow nga am ko gaare ko sa bunt annoncé ku am foo jëm te am gasoil ñëwal jël muy gërëm la ko doon ne de sëñ Abdou Khoudous baay bi ne ci wuy juróom Serigne Abdoul Khoudous Mbacké ca la ko doon ne Ibrahima man du ma wax yu may joxe fii ne mën naa wax ba daane du ma 1000 francs li ngay wax rek moom moo jël li ngay wax xool leen bañ toogee nga ni ku jóg jox ma ci ñoom dina ñëw de yéen ngi may dégg oto jamono juñ toll boo ko amee baax na nécessité la ñun ñëpp ku ko ci amagul yàlla na la ko sunu borom jox waaye xoolal moom moomul oto moomu ko woon waaye moom jërëjëf otoom moomu ko woon waaye moom otoom moomu ko woon sama ko moom oto moomu ko woon moom waaye moom oto bi lan laa bëgg a wax otoom yilifu ko dëgg la sëñ Gaye kilifa gu mag sama xarit la dafa am oto buy jar 80 millions Masamba xam ne ki may wax ma xëy bis gis keneen ku yor oto bi ma ni ko sëñ bi diw oto bi mu yor xanaa yaa ko aal mun ma maa ko aal ma bëgg koo reetaan loo ma ne ko aal nga ko waaye gasoil dina ko rey ndax oto boo xam ne balaa buuse am 50 000 gasoil dana ko rey mu ree ba xolam sedd ni ma ngañ ma ne ko amoon ma oto weñ la te doomu aadama moo gën weñ ëpp ko doole kon bu ko soxlaa te am gasoil war naa koo mën a jox
barke yonent bi lii dama tontu kooka loolu la ma tontu kon lan laa bëgg a wax nanu bàyyi xel sëñ Tuubaa te xam ni yokkute newul ci mbub mu rafet yokkute lix du kër gu rafet yokkute du oto waaye yokkute mooy lan xol buy yëg yàlla waaye waxi sëñ Saliou ji déglu leen ko fu ñaar dende kii di fonk màggal kii du fonk màggal kay fonk màggal du deñ di gis ka dul fonk màggal la mu koy tiime ba faaw léegi ma leeral li ma bëgg a wax dañ naan la ngañ bu daa fonk màggal dëkk ci sàkket kii màggal yi teelu ko dëkk ci étage kon booy xool ni lix mooy rawante xanaa kon borom étage bi raw na borom sàkket bi xam nga luy rawante xol buy yëg yàlla ki xolam di yëg yàlla tamu raw ngañ bu da koy indil ordonnance su 10 000 francs mu yor 10 000 francs jox ko te yàlla tax jënd ko ba noppi di jooy xëy suba seeti ngañ ndax mi ngi tane ki yëgul yàlla yor 1 milliard nga présenté ko dépasse boo xam ne 2000 francs sa kër lekk mun la ëwma ko am na ko xol bi moo ko joxewut xol bi moo yëgul yàlla moo tax Serigne Bay Jaxate toog ba mu yàgg joxar bi jàppal sa xol bi defar ngir xol bi moo di sa kër defar sa kër bàyyi sab xol moo lu mooy xala faj sa kër lu jag-jag te sab xol takk ripp lu bon du tax nga gën kat fa yàllay mbaami ngoon kaki xaj defar sa xol bi ba xol bi leer ka melax moo gën di wut néega kiy sàkket yu fatt tarak ña dëkkee woon taaxi kaw tey jëf lu bon ña nga tey ca sëg ya ñuy cawi yar foo tollu dégg faraj koo seen mënta dox xolam moo freiné lim war a dox xol koo gis demul xolam moo freiné lim war a am waaw àdduna kenn rek a mata moytu ci àddina ñeneen ñëpp jaruñoo moytu xam nga ko mata moytu koo xam ni sa yokkute neexu ko te loolu kooka yow yaa ngi koy moytu mais sunu borom moo ko njëkk a jéppi muy nit ku soxor kooku rek moo jar a moytu ku la leer ni sëñ Xaasim Mbaay ku la leer ni yow sa yokkute da koy déranger kooku jéppi ko ndax sunu borom ko njëkk a jéppi ay point yi nga dugal rek bii bi kii di wax moom nga dugal loolu rek ci laay waxtaan fàttaliku ku fi bàyyi ko lu am solo la damay wax ni kóllëre baax na ci man ak Masamba ñu ngi dox ci kaw suuf mais xam nga fan la kóllëre dàqee man ma jiitu Masamba mu leer ko ni ngañ bu mi ngi ci biir suuf muy doxal kóllëre gi tudd nga fi koo xam ne nee nga moom mi kat lu ne la daan def ci sama jëmm ji kon kooka yow bàyyi nga ko xel jiitu ji la waaye ba tey yaa ngi doxal kóllëre gi mais bu nu jàpp ni kóllëre gi moom bureaucrate bi rek la cërëma yàlla na lu mu ca am yàlla na baawaan yàlla na saawaan waaye nag bu mu tax ñu fàtte ki nga xam ni jàpp nga ni boo nee bis bi moom laa ko tuddee du la jox 1000 francs bala laa jooye jàpp ngay seetaan annonce ay jàng jamono juñ toll ci télévision bi ñu ngi ko dara jaale diw député Kër Massar diw député Maba Garaas diw ministre nangam diw doo ci dégg kenn koo xam ni xaalis taxul waaye man ku ma niwul dëgg laat man xam naa li ma wax dëgg la man xam naa li ma wax dëgg la néewuñu bu leen ko kenn tuddee am na nu cër booba ci ñun ñu war leen koo tuddee waaye dama ni mën naa ne waaye nay yàlla nanu ko bàyyi xel ma waxoon ni Ibrahima ku ñeme jaamu yàlla la maa ko gis sëriñam amul woon jot sëñ Abdourahmane da daan toog di jàngale ba tànk yi neew yi wax nañ ni sax boo ko bëggee wax soxla kar ko ci diggante bi muy duggee ci jumaa ji ak bi muy génne xoola boobu temps bu gàtt boobu nga dee ko li nga koy dee mu gaaw saafara ko daw delluwaat ci njàngale mi
kon loolu loo ciy déggee ab jullit day jàng waaye boo jàngee ba noppi ñu yar la mais yar doyut ñu yee la Cheikh Modou Fadal wax ne ni ñun day sant nañu sunu baay Cerno jàngal nañu ba ñu ni ar mu yar nu ba ni nër waaye mu yeenu ba ni jar nit ki boo ko jàngalee ba noppi te yaroo ko tooxi doona gu mu dugg yàq ko teg boo ko jàngalee yar ko te yeewoo ko day doon alalu borom barke dañ lay jàngal ba noppi te yeewuñu la ngañ mbub mi jàng ba noppi ñu yee ko ci broq la lay teg di la bind loo ay way in yakaadu boo bind mu jox la 100 francs joxewaat ko moom 1000 francs sa wet ngay gis loolu mooy alalu borom barke da nga jàng mais kenn yeewu la sa waay teg la ci wetam di la bind loo ngay yakkaar rek mu lay 100 ngay pare mu koy 10 000 ngay tàng ka sa xol bu bon kii am na nangam te lépp pourtant maa koy bindal maa koy nangam da ngaa jàng mais kenn yeewu la xamoo li xew sëñ Baara demal kon da nga jàng te kenn yeewu la moo tax nga doon alalu borom barke kon nit ki jàngal ko saa baay jërëjëf bi nga jàngalee Ibrahima yar ko waaye yee ko ñun mën nañoo wàcc sëñ Tuubaa di ñett yëpp am na waxuñu ko ngir jàng yi dañ koo xam ndax dañoo ànd ay at ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax ñu yëg nit ku fonk ay mbokkam la waxuma ko dama koo xam man maay wax fa ma jógee léegi wax naa ko fa mbokk jox ma li ma moom moomoo ko maa ko moom ma jox la li nga moom ma ko yaay boroom loolu mooy lan Ibrahima day am ak jafe-jafe ku mu bokkal rakkam wala magam wala mbokkum deretam dikk ni ko Ibrahima su ma sañoon ko nga rusuma ci bàyyil nangam ak nangam li mu lay wax moo ko moom ci yow boo ko xañee ëllëg loola da koy dal nga wax ak moom la sëñ bi lijjantiwu ma la keroog ba ma lay lijjanti yaa sa soxna faale woo ma bi nga xewlee say mbokk yépp ñëw nañu mbokk nag pour nga comprendre lan mooy mbokk ku génn say mbokku réer ba nu jàppee rabi àll yépp réunion ku ci gën a ñaaw dañ lay rey golo daat ni may leen ma yeesal njàpp ñu may ko mu tegale ñetti terrasse tëb ko réunion bi tas gaa yi topp ko ba mu egg ci dara lu golo dugg ci dem ba ci biir mbokkam ni cabax ci biir bukki ni may leen nu golo yëpp ni ko lu xew mu ne dafa am ci yéen ku ñëwoon ci suñ réunion bi léegi ñu am lu nu waxtaane ba fas yéene koo lijjanti golo gu nekk jóg ni man ndax du man gaa yi ni ko noodu yow ñëpp jóg ba moom ci boppam mu jóg taxul ñu xàmmee ko mu toogaat ba mbooloo mi ni tekk mu jógaat daan leen réunion ba gënuma fa woon a ñaaw damaa sori woon samay mbokk tey bi ma duggee ci sama biir mbokk xàmmeewu leen ma lan laa bëgg a wax barke Seexul Xaddim ku génn say mbokk ñaar danoo jara moytu Seydi Hadji Malick moo ko wax ñu ne ko kan ak kan mu ne kuy wax di weddi kuy wax di weddi Seydi Hadji Malick nee na ku mata moytu la ñu ne ko ak kan mu ne kuy dog ay mbokkam boo ko jàppee mbokkit bis day ñëw mu dagg la wàcc ndax lan ñamu ko def ñoo la gën a riis ñoo ko gën a jàpp ñoo ko gën a dimbali yow xaritam donc nga gannaaw gis nga mu def leen ko yow nga koy jéem a xëcc sa bopp bis day ñëw mu def la ko ku dul téye ay mbokkam mënut a téye kenn kon daal ñoo ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa bis bi xat na oustaz yaa ngi nii waxtaankat yi bëgg Sëñ Tuubaa lool mën a waxtaan lool man li tax nit ñi dama tooña ngañ actualité boo dee ma waxal nangam sax dama lay ree ndax xam naa ne ba ma ko joxee li ma yëg laay wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu